mbokki amateur yi bàyyi leen ma xel te denk leen ma seen nopp ma dikk ak yéen ci xabaar Diayel Sarr Baol Production Alla Niapor le jeune promoteur le golden boy. tey ñoo bari de non sax sedduma sax non man amul benn mbir bu may tiit bu ma la naree tiit du ma la jeex man xam naa ko waaw kenn man lamb la rek waaw lamb moo ñu boole waaw moo tax dañoo war a bere ay xel jour ba non violence rek bere jël ndam bi ñibbi kan man jour ba ngay xam jour ba li may garanti ndam rek waaw waaw bu ma indiwul mbooloo yaa may alamaan waaw maa ngi woo waa Jomngel woo waa Tokngol di woo waa Kalir di woo waa Njagañaaw waa kii maa ngi woo ñëpp daal waaw maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm rek bu bés ba rek waaw xam nga man moom dégguma olof moom waaw séeréer la waaw. bisimilah dawal yàlla jërëjëf Serigne Touba Serigne Touba nuyu naa ñëpp ñetti saal bi yëpp fi teew waaw te suñu promoteur bi ñu koy béyee bu baax Diayel Sarr ak àndandoom yëpp ñu mbëri fi teew yëpp baaxuñu kenn suñ limee juuma am nañ kontaan de mbét si yéen bu baax a baax waaw di leen déglu non sawaay moom li ma koy dencal garaawul dañ bàyyi bu bés ba rek incha allah yàlla suñu borom xam nga surtout ñu may ñu ndam daal incha allah rabi waaw ñu koy xaar bu bés ba rek incha allah non promoteur yi ko teg moom gàcci ngaalaama ñoo ngi leen di ñaanal daal xam nga fi ñu jëm daal moom yàlla na lépp leer ci bari sëñ Touba kontaan naa ci ñoom bu baax a baax non sa waay xam naa dafa de ci yitte rek ak liggéey bi xam naa moom moo ko tee rek waaw loolu mën na cee nekk it waaye fii moom ay bagage war a gu fee mën a ñëw non loolu du dara fii moom ay bagage moom yaa ma gën a xam non loolu moom xam nga rek yàlla suñu borom moom moo ko def quoi waaw di woo waa Bawol ñëpp rek xam nga rawatina fu ma jógee muy njaagaan ñu ngi woo ñëpp mag ko ci ndaw ñëpp bàyyi ñu kenn mboyeen caxar siigaan baaneem xam nga ñëpp suñ limee juum seen ca ñëpp garage bu yaar guy caacaw suñ limee juum bëgg nañu woo ñëpp daal ba ca bés ba incha allah yàlla suñu borom ma ñu non sawaay kay xam naa na ñëw ci suur ba xanaa comme ko ñëw ci jàkkaarloo bi xanaa bu suur ba na ñëw waaye yow moom kay bëgg sax nañ bëre biir néegam incha allah wallaahi combat bi boo gën a ci combat bi te si boobu ba léegi ñoom ñaar ñu ci woon mais tey nag lépp mu leer damaa bëgg nga joxal ma dimbali mu nuyoo bu paree jox aju ma la bu paree nga génn may la ñoom ñaar di jàkkaarloo. julli ci sant suñu ñaari waajur di bëggee ñëpp waaw di félicité ñëpp waaw ba ci yow sax ñu ngi lay bëggee bu baax bëggee promoteur bi nga xamante ni moo teg suñu lam waaw di bëggee suñu anniversaire mënu ma ko wax ci français ndax dëgguma français waaw maa ngi koy bëggee ndax li tax mu ñemee ba jël sama combat maa ngi ko ciy bëggee di ko courage na ko jour boobu nag bere ñu fexe daan ko ci kattan yàlla bu baax dimbali bi mooy dem ba am xaalis jàppale suñu dëkk maanaam boo gisee dimbali bi mooy seere la quoi waxu seere la waaye waxu seere la mooy jàppale ci wolof jàppale soonkat ba amee ba xaalis maa ngi dellu ziar bu wér auzu billaahi mina seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si Yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax di sant sama fans club bi yëpp waa Mboyeen di rafetlu initiative bi tamit bu rafet parce que namoon na làmb xam nga ñun làmb la ñu xam tey bu nu engagement bi bu ko sunu xarit jëlee di Diayel Sarr ak président Daouda duñ def lu remercier rek te xam ne initiative bu rafet la di remercier tamit waa Mboyeen TV bu baax a baax parce que seen liggéey ñëpp gis nañ ko si làmb ji ñun amul leen lu làmb tey ku nu si mën a jàppale xam nga te ni ànd ak yow am nekk suñu fierté aussi tamit di nuyu tamit sama adversaire bu baax a baax muy Ndimle Sonkat parce que vraiment champion yàgg nañ tase si làmb xam nga muy def lu leer nañ xam nga te yàlla dogal suñu combat daaw la woon sottiwul yàlla dogal ko ren di ko ñaan. balaa ñëw parce que affaire yi des na benn signature contrat ci kanam bii kii la woon rek mais maanaam du risque nga jël Ndimle léegi. non ñun pour ñun dara nekku risque si ñun il suffit de travailler rek lépp jeex na
c'est le travail paye man loolu laa gëm gëwuma ay risque ak yi xam nga lan laa gëm li ma liggéey sama liggéey laa gëm ñëw arbitre soufflé ñu bërëm ko si bërëm bu waaw bëri na parce que même si bu nekkul combat nommé sax tak ba doon ay taxoon ay mbapat yi parce que xamante na bu baax daal vraiment suñu objectif daal mooy leen xam nga arbitre soufflé ñu def li war si moom bërëm ko ci bu gaaw sax combat bi noonu lépp la laaj rek ñun moom dañuy dem si guerre xam nga te booy dem guerre arme yëpp nga yóbbaale bépp arme bu ñuy may ndam dañ ko yóbbaale incha allah bu laajee xeex ñu dóor ko mu wàcc su bëree ñu bërëm ko mu daanu incha allah ñeme nga yow yaa la war a laaj dara. ñeme nga yow mii sama wax Tito non bu lok ay français waxal wolof. fra waa ko waxi français de dafa la laaj ndax Tito bi nga jël sama avance yow man bu ma amee lam li may tiit bu ma mos a jël avance. non kii doon dimbali bi ma xamoon quoi parce que ba ma lay xam dama xamoon ci yow benn muscle bu taxaw xam nga bu kii bu consacré mais tey jii moom vraiment je suis vraiment désolé mais bi ma gis moom nekkul li ma may daan quoi. non bi ma gis da ngay bàyyi micro bi ma wax. waaw ba ma woowee waa Sonkat ba pare dama juum ba ma woowee waa Sonkat ba pare maay woo waa Njambur waa Mbelaw Gicc waa Njaañaaw waa Fimela waa Fatick ñëpp maa leen di woo bu ma limee damay juum waa Parcelles waa Kounoul de ñoom Korka ñoom Afia ñoom Mbaye Fall ñëpp bayuma kenn Ousmane Bakhoum sama petit grand maa ngi koy woo bu baax a baax dafa may jàppale saa su ne billaa wallaay maa ngi koy bëggee di ko jaar di ko woo ci combat bi ñoom ñëpp maa leen di woo man bu ma limee damay juum man dama bëri fu may waaw ma taxaw bu taxawee ma daan bu dawee ma daan yow foo ko teg kii dafa mën a bëri mu na caat bi ay lamb sérieux yow jëloo lamb sérieux ba màgget bu ko jël lamb sérieux loolu fu mu am déet kii fu màggat yooyu tam ma wax la gis nga kii bëri nañ barke alxuraan la ma dal saa baane bi bu ma ko mënoon jàngal bi yàlla ma daal fit bu ma ko mënoon ma yàlla ma daal ci lamb bi yaa ngi dégg kii isité ci lambam moo ko tax a nekk fi mu nekk ba tey yow lan laa la wax léegi nee naa la Adji Malaw bi ak kii rek ñoo ma tëmbooy nga ne ma yeneen booy nga fa daal beneen booy bi non maanaam ci kii non déglu ma rek dama lay bëgg a jox exemple beneen booy bi nag Tidiane Faye Ngoyen xaw ma waaw moom demul Bambey nii rek moom ay sigot laa ko daal bi ñu tiracé kii dana ma combat bi bu yàggee ma ne la yaa ngi dégg kii bu nekkee fi naan ay jaat ne day wax lu ko neex kii leer na ne kii parewul sax pour bëre ak man waxi li muy wax nag ay supporter am day nax saa baare mënul xeex ak man kii buñ taxawoon di gauche ma moom nii mënuma dóor ko wax dafa baax rek day góori ma la wax gis nga kii day soob kii bu ne man damaa nii def Tidiane Faye day wax lu ko neex mais yéen ñaar kan moo déglu ma rek waa Mboyeen bi wax nii xam nañ carrément kan mooy saa baane yéen ñaar ko mbooloo kii maa ko mbooloo barke salaatul fatiha kii maa ko mbooloo déet tu day góori ma la wax gis nga Mansour Ba ku dàq a bëri yàlla la yàlla may ndam ku ëpp doole yàlla la yàlla may ndam ku ëpp mbooloo yàlla may ndam kii maanaam kii maanaam xam na kan moo non promoteur ba fi mu ne nii du wax moom xam na kan moo mbooloo non moom xam na combat bi jàll mais man maa leen di laaj déglu ma combat bi jàll waaw ñetti oto laa fa yóbbu yaa ngi dégg sa benn oto bi càng na ci àll bi ñaari yoon booy ne duñu wàcc mbooloo ku ko wax ci caat nga koy wax fula ak fayda moom ma tax a yegg foofu ba mbooloo mi topp ma fa ma jóg la fa jóg ci mbër bëri na su may bon na tey man maa fa def te yàlla ko ñoo tax ma téye def ma ko tey yaa ngi dégg bu fekkee nag combat yi ma doon jël au sérieux ni di ko ñàkk ci ay caaxaan te jàpp na ni cam ay peut ci peut barki alxuraan kii su desoon na su ko ci stade bi léegi billahi wallahi ma daan ko ñaar jël ko wallahi asim maa ko daa ko bëri sa waay kii day soob rek kii amul kii gis nga li muy wax nii lu mu ci gëm amul yéen ñaar da ngeen di jaaxal yéen ñaar amul ay yéen ñaar dama ngeen jaaxal yéen ñaar mbër moo xam ne tey yow mën a wax non xool bi laa mës a jël waaw xool ko combat bi laa mës a daan ban mbër li ngay wax ni non li ngay wax ni da ngay sóor barke alfan gi su ma lay wax ak yow su ma lay wax ak yow yàlla naa génn fi ko fi yow maa la mën maa la ko barke alfan gi wax moom loolu yàlla ma lay ko wax fekk moom loolu moom nangul naa la ko dégg nga mais yow ku la xool ma billahi wala saa yow pare woo barke salaatu xam nga dama problème bi da ngay déglu gis nga sa yow xam nga laa lay wax rek pour mu leer ay làqu dóor dama lay wax rek pour mu leer yow benn li ma bëri ci ay man 9 combats laa bëri 9 combats laa bëri 9 combats laa bëri barke salaatul fatiha ba mu tuddee Sabane nag léegi 9 combats laa bëri benn defar laa am si laa benn victoire laa la gisal ci barke salaatul waa léegi fatiha léegi woote kii lay sóob léegi woote waa léegi woote leen ba beneen yoon léegi yéen ñaar dama leen di la waa Bane voilà maa ngi waa Bane di woote waa fii ba fii suñu benn paa bu fa nekk bu ñu naan
Mam Porcel. yaa ngi doon ci télé taxaw seen di woo Paye ma nekk WhatsApp naan daan naa diw champion bi di daan naa woo champion waa bi Bani mu ngi Sire doon yëpp daal. parce que di woo alpha daan na ko ma ci loolu di woo waa amul Yoff. man fu ma la mën gaa yëpp daal bu ñu ñëwee am na saa ñun mënuñoo wax fii. waaw ndax ki ngay waxal du la déglu. ngay wax ngay baax ay suuf ay doon ma ko micro bi yow lay seet si yow. ñu ngi nuyu waa suñu père yi fi nekk sa père ñu ngi lay naan boor bi nag balaa ñuy dem nga génne ñu dóor ko soog a def waaw di nuyu suñu promoteur nuyu gaa yëpp daal bu ñu limee la ñuy ko neexee taxaw joxal ma ko mu woote joxal ma ko mu woote. soo ko bëri mbër wooteel. waaw maa ngi woo waa Sassane yëpp nag taxawal ci wetam. di woo Mbet xool Kër Dame ba Njuujur Njaata bir na fi ma jógee rek li ñu topp sama dafa bëri barke alxuraan billaahi grand combat bi dama ko yàkkamti woon gis nga kii nii ay wax la am ci làmb ji kii xam gëm na la wax ne maa ko dàq bëri ba ma dee caat ba tey wallaay asim naa la waatal benn yoon daa ma si seet benn tournoi ma benn yoon moo ma si seet daal premier tour amul fii ba Ndindi fa nga mën a wax champion ba nga mën a wax Ndindi ne ko caat bu saala xamu la amul day dama lay seet si ñoo eggal émission bi. loolu laa bëgg léegi laaj la ñi nga daal maa gën a neex nag da nga may seet si fële sama école fële dama lay seet si. ñu toog paa bi toog xam nga lii dañ ciy kontaan bu baax sax waaw waaw. di sant sama grand frère Lin moom da ciy jàpp bu baax ci fay moom itam day jàpp bu baax ci combat caat billaay walaay ñoom Abdoulaye Diouf moom itam wax dëgg sonn na ci hamburger yi li sa waa ji wax rek Abdoulaye Diouf moo bokk ne marché lay xëy moom suy wàcc billaay dama jël hamburger pap gars yëpp di ma jàppale ñoom bébé daaru moom itam ma koy sant bu baax wax dëgg yàlla jàpp na ci combat bi carrément Moustapha Gueye moom jàpp na ci bu baax macha allah. di sant sama gars yëpp nag jaajëf di woo ñëpp jaajëf. te leen na nga ñëw ma jàpp sa waay mi caat mbëru géwél yi waaw. billaay wala gars yëpp nañu abonné Mboyeen TV sama mafia bi yëpp nag waa Parcelles Pikine mbooloo mi yëpp waaye billaay wala sama gars di yëpp nuyu waa Bawol production yëpp rawatina suñu njiit Jaël Sarr di ko ziar bu baax di ñu nuyu mboolem mbër yi ñi fi teew ak waa CNC ñëpp bàyyiwuñu kenn waaw di nuyu Cheikh Sarr suñu serveur bi ak waa laa ñaar pox ñëpp waaw signature ak mbër ñi combat ngi nga xamante ne moom lañ teg après Korité lendemain de Korité incha allah 4 combats lañ taxawal. Olof Ndiaye moo ne siin bu naree neex bu baxee xeeñ waaw loolu moo signature tey bi loolu la woon ne tey quoi premier combat bi Bas Junior la ak Hôtel Dior deuxième combat bi troisième combat bi moo Ajma Lawbe ak Dimbale Sonkat waaw. waaw mais lépp ay jéem la rek xam nga dañuy débuté. faw ñu xool liñ combat yi ñuy teg combat yi nga xamante ne askan yi soxla nañ ko pour buñ ko tegee balaa moo ñëwaat ñu yàkkamti ko quoi waaw